kii dafa julli te yéenewul julli ñuy fàttali ne nit ki mi ngi war a yéenaa buy def kabaaru xarmal yéenewul mais jullim wér na. kii dafa jàpp pour julli yéenewul mais njàppam li baax na. loolu naka la mën a nekkee? topp leen ni ñiy fàttali ne yéen a ngi seetaan émission bi ñu dippee seen diine ngeen koy am ci Alif Media TV ak Faydu bi TV diggante alxames ak ajjuma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. jëf yépp yéena moom moo koy dëgëral. keneen man ko tekkee ne jëf du wér ci lu dul yéena. keneen man ko tekkee ne nit ki mënul def lu mu yéenewul def. beneen tekki nit ki man ko tekkee ne ku nekkul naafeq loo jëf ci say cër na fekk moom moo nekk ci sa xol. aaya ba bañ a dal sa kaw yaquluna fi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. nga déggee ci ba léegi ne dañuy jëf ci seen cër yi loo xam ne nekkul ci seen xol yi. bu boobaa njistal dafay daar di ñëw. ma ñëw ne la nit ki dinay julli bi mu def kabaaru xarmal yéenewul mais julli mu wér na. ma leen nit ki dinay jàpp bi mu raxas xar kanamam yéenewul, am na ñu ne ci raxasu ñaareel bi, waaye terewul jàppam li wér na, mën na ci julli. loolu naka la mën a nekkee? ma ne dama la koy faram-fàcceel. léegi nag ma lay wax ne daanaka mazahibul arbaa yi muy ngër yépp ñoom dañoo bokk dëppoo ci lii ma wax, waaye pour nit ki comprendre ko dafa laaj nga déglu explication yi ñëw. ñu sukkandiku nag ci tegtal yi ci loolu mooy alquran ak xadis. alquran ak xadis, waaye balay loolu ñoom ñépp dañoo àtte ci xel ci ne nit ki est-ce que mën na jóge këram jël ndox jàpp sol dàllam jéego ay jéego dem ci jumaa ja bi muy def kabaaru xarmal yéenewul nga jàpp ko ci loolu jullim yàqu ndex na yéenewul. te yéena nuñ koy firee lugawiyan mooy alqasdu, jublu. lan nga jublu ci li nga def? jubluwaay bi mooy lan? temps bi mu jël xool monturam heure jot mu dem jàpp dox jëm jumaa ja yegg julli sëlmal ñibbiwaat këram, fàttali ko ne bi muy def kabaaru xarmal yéenewul, kooku ndax des koy jàppee loolu nekk sa julli gi baaxul parce que yéenewoo. moo tax man toujours su ma koy jàngale an niyatu beesal yéene laa koy tuddee booy kabaar xarmal. lu tax ma koy tuddee beesal yéene mooy waxi boroom xam-xam yooyu ma sukkandiku ci. mooy tey nit ki jàpp gi mu jàpp rek pour dem jumaa ja yéene ak boppam la. yéene na maanawiyan, même bu yéenewut lafziyan xult yéene na maanawiyan. bu tuddul baat bi tamit ci maanaa yéene na. te tubaab bi dañuy wax ne les actes sont plus forts que les paroles. actes yi souvent moom mooy gën a am doole dégg nga wax yi, parce que nit ki mën na wax te du jëf, mais jëf waxu boppam la. jëf mun na remplacer wax, mais wax mun ta remplacer jëf. dégg nga moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu yàlla fayal ñu ko moo doon wax ne moom fi muy xaar nit ñi mooy fii yàlla di bàyyee bu fi yàlla di fayee wax bàyyi jëf. donc boo xasee wax nag dugg nga, waaye nga jëf ñi gis. kon foofu la sukkandiku. jàpp gi tamit nit ku ne woo doomam ne ko indil ma sat la moo ni mi ne ko defal ma ci ndox, jóg jàpp, mais fàtte ne yéene bi mi raxas xar-xaramam nga sukkandiku ci loolu ne ko sa njàpp li baaxul. est-ce que loolu maaqul gayru maaqul? kon damay ñëw ci yéena lafziyan wala maanawiyan. yéena nit mën na ko def lafziyan, dëgg la, te moo gën nga beesal yéena. waaye maanawiyan moom képp ku jóg pour julli rek
bi ngay kabaar bi ngay jàpp rek yéene nga julli gi. loolu mu nekk lu ñu bari war a bàyyi xel. léegi nag ma ñëw ci boroom xam-xam yi luñ tegtaloo. wax naa leen ne la ngir yépp muy Shaafi'i yi dégg nga ko, muy Ahmad, muy Malik, ñoom ñëpp daanaka bokk nañ dëppoo ci loolu. liñ tegtaloo nag moom laa lay indil. tegtal bu njëkk biñ ciy joxe dañ dem suratul xaj yi aaya 78 suma juumul, wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin. yenent bi wax la ci xadis boo xam ne mën nga ko def muqaarana ak loolu ne addiinu yusrun, diine ak yombal la. yàlla wax leen la diine bi duñ la ci jox tiis, maanaam duñ la ci teg fitna, maanaam dañ lay yombalal ba li nga war a jox danga koy jox, dootu nekk fardo ci yow. jullit bi buy jullit dafa war a am plaisir ci alquran bi muy jàng, ci yàlla ji muy jàkkaarloot, ci wasjud waqtarib, ci ñaan yi muy ñaan yàlla, ci teew dégg nga ci teewlu gi muy teewlu. bànneex la war a doon ci moom, mais wërta doon fardo. maanaam nit wërta julli di taayal ci loolu. da nga jàkkaarlu buur bu màgg. wax naa ne ko fi président invité woon da ngay kontaan te yow chaque jour yàlla invité la ne la wasjud waqtarib, jullil nga jege, ñaanal li nga bëgg. gannaaw boo ko taggee ci dégg nga ko arrahmaan rahim maliki yawmi diin, indi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ñaan. kon loolu bànneex la ci jaam bi war a am. jaamu yàlla bu dëggoo yàlla defal jaam bi dégg nga ko di ko may tëbb muy am tawfiq ci jaamu yàlla gi, du ko yëg ci coono ndax bànneex bu mu ci am, mais daf koy yëg ci bànneex ak mbégte. amaana sax nga yàkkamti waxtu julli jot. liñ ci tegtaloo boroom xam-xam yi mooy xadis xasan boo xam ne ibnu maaja moo ko solo ak bayhaqi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allaha tajaawaza an ummati alqataa wa nisyaana wa mastukrihu alayhi. yàlla day sama xeet wi jéggal na leen, day jéllale, dalee ni muñal, dalee ni yombalal, du leen teg ay daan, du leen forcer à ce que ñi baamu loo xam ne mun nañ ko ñàkk baamu. su fekkee ne njuumte la ak fàtte loolu kenn du leen ci mbugal. ma ne la diine ji yombal la. bu li ñuy wax bu méttee rek baaxul, dëgg la. alxaraamu bayyinun wal xalaal bayyin. li araam dafa leer naññ, li dagan dafa leer naññ. yi nekk seen diggante ay mbir yu lënt la. waaye diine yombal la. su diine ji demee ba nara nekk fardo ci jullit bi rek, nara nekk ba mel ni prison, nga xam ne day mel ni kaso la nekk rek ci jaamu gi muy jaamu yàlla rek, attention, leer nañuy leeral yenn yi. beneen xadis bi ñu indi mooy rufi al qalamu an saahi wan naasi. dégg nga ko aji fàtte jeeg aji juum ji ak aji fàtte ji deesu leen bindal bàkkaar ci njuumte ak fàtte. waxuñ fàttelu nag, waxuñ tay-taylu. jiina bu ñëwee rek dégg nga jëf moom moo koy dëggal. xam nga naa gëm fas-fasu xol la, làmmiñ ñu koy tudd baati seede yi, cër yee koy jëf ñu gis ko. fi may jeexalee imam Ahmad dañ ko laaj benn bés ne ko dafa am góor gu jóg pour jàpp, waaye yéenewul te njàpp na ba jàppam li jeex. ñu ne ko imaam ndax njàpp li wér na? imaam Ahmad tontu mbooloo mi ne alaysa innama qawma yuridul wudua. kanaa nekkutoon ne ba mu jógee jàpp ko taxoon a jóg? ñu ne ko naam. mi ne fa haadihi hiya niyatu, kon loolu mooy yéenaam. dégg nga wax bi. dañ ne ko diw sàngam nee na dafa doon jàpp waaye yéenewul benn yoon ci biir jàpp gi te jàpp na ba pare. mu ne leen alaysa innama qawma yuridul wudua. kanaa nekkul ne dafa jógoon pour jàpp? ñu ne ko waa. mi ni jug googu mu jug pour jàpp fa haadihi hiya niyatu, jug googu mu jug moom mooy yéene ji. cela ne veut pas dire que nit ki dafa war a làqatu ci loolu. lu ñu wax rek nga ne yéene woon naa ko, man de bëggoon naa naafila waaye te laay nelaw yee ma dab. dégg nga am na ñett ñuy jéggal, loolu danañ ci ñëw, mën naa am leçon boppam la.
mooy xale ak ku fàtte ak ku nelaw wa ma ila dalik. mais am na ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ñii jéggal na leen lii moo nekkoon émission seen diine ngeen koy am Alif Media TV ak Fayda bi TV ñi leen ñaan ngeen abonné bés cloche yi di jot ci yeneen émission yi lu mel ni Midaadul Faydati nga xam ne danañ ko am ci weekend bi incha allahu jëm altine lu mel ni tomb bés bi dégg nga lu mel ni RVD Curieux nga xam ne day wax actualité ba waaye ay thèmes yu am solo ñi leen di ñaan tamit ngeen partager di kontaan ci yéen di wax tamit ko am question nga poser ko comme ça ñi man ko tontu auditeur ak auditrice yu Alif Media TV ak Fayda TV jot salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.